wala ma ne asalaamaaleykum wa rahmatullah xam naa ne moom ngeen gën a miin moom ngeen gën a tàmm. ziyaara naa leen bu baax a baax a baax bu fekkee ne gan nga nag ci chaîne bi maa ngi lay ñaan nga abonné tey like di partage bëgg naa leen bu baax a baax a baax màggal leen jox leen war ma yi ak wàccuwaay yi bu wér a wér a wér a wér Moustapha Diakhaté tey moom naan xuma dama naan Moustapha Diakhaté sax xuma dama naan Diakhaté kooku moom yaakaar naa di ko wooy Moustapha sax day ëpp quoi bàyyi bu ñu ko wax Diakhaté rek ndax rafet jukko daa mel ne mooy bi ma sigré wóole moom daf ne ëpp na di ko wooye Moustapha Diakhaté waaye ñu koy wooye Diakhaté rek ginnaaw bi leen siyaaree bégg leen bu baax a baax màggal leen jox leen war may ak wàcc waaye ñu ñëw ci Moustapha Diakhaté nag noonu Sonko Diakhaté noonu Sonko xam naa damaa tàmm Moustapha bi mu mun ma ko bàyyi Diakhaté noonu Sonko kon ñi nga xam ne si ni moom daa bañ Sonko ba nga ne ma lii nan la ko am yow lan la Sonko def ak Bassirou Diomaye Faye ñëw nga ci di ci wax yow la ñoom ñaar lan la def defuñu la dara waaye nag gis nga kull aj ji moo la sut li ma lay xamal mooy suñ borom kenn du xëccoog moom tey mu neex la mu naqari la Bassirou Diomaye Faye mooy sa président soo ko nangoo moo nekk sa président soo ko nanguwul moo nekk sa président loolu la yàlla dogal bref ki nga xam ne moo di Sonko nag mooy doomu ndey Bassirou Diomaye foo gisee Bassirou Diomaye daanaka gisee fa Sonko foo gisee Sonko daanaka gisee fa Bassirou ba tax na kon li yàlla dogal ci ab jaam nangu ko rek mooy li gën Moustapha Diakhaté duñ tardé suñu temps ci yow waxal li nga wax ñu def. danañ ko jàpp ñuy jaay nee na dañuy xaru ñu mën a doon bis bu police ak gendarmerie jógee ñi ci war a jàpp dañ leen jàpp ñi ci war a delloo seen kër dañ leen delloo seen kër ñi ci war a rey dañ leen rey parce que nag woote gat sa di may jiir yi di naan def na testament police ñëw fekk ko ci wotoom toj vitre bi génn ko yóbbu ko këram wan ko ne ko bis bu nu la soxlaa dañ la jàpp muy affaire Adji Sarr muy affaire Mame Mbaye Ousmane Sonko lu ko dal moo ko teg boppam bu dee Mame Mbaye aw làmmiñ wu rëy wax ju bari ak yàq nit di sosal nit Sonko lay wax de yàq nit sosal nit fenal nit te boo ko waxee ba noppi dara du ci dëgg dafa tuumaan Mame Mbaye rek waaye amut rapport ci Sénégal boo xam ne bu jógee IGE wala IGF bu ne Mame Mbaye dafa. Bref li nga wax ci Ousmane Sonko waaye léegi nag Bassirou Diomaye Faye lan nga ci wax. lu teem wax ko nit ñi luñ ciy nëbb am na sax ñuy dem loolu nag bëgg naa moom sëñ Bassirou mu tontu na ci ndax ñi ngi wax ne am na sax ay teraanga yu seq seen diggante loolu moom vraiment war na cee tontu. seen diggante ak Macky Sall ak Macky Sall waaw parce que humilité bi moom xam naa ne dañoo toog c'est vrai nag Macky Sall moom boo koy xool ci télé yi. est-ce que waxul le fait que Macky Sall woo ko félicité ko nangu ne gagné na élection yi. defe naa loolu rek loolu du loolu kon mu ne Amadou Ba daa humilité daa humble wala mu ne keneen ak keneen non humilité président la loolu jàpp naa ne ab jaxasoo la loolu parce que nag dama xam Macky Sall aussi. Macky Sall moom boo ko xoolee ci télé bi muy wax da nga naan malaaka la. voilà mi ngi noonu wax nga say wax ba pare waaye yow dafa mel ne ki nga xam ne moo di rafet jikko am na yu ma sànni de ay traag yu garaaw te mën naa bàyyi xel yàgg na nag ba loolu ba nga ko waxee yàgg na de waaye comme mi ngi ci net moom saa journée rek day ñëwaat rafet jikko loo wax Moustapha Diakhaté wala Diakhaté loo wax Diakhaté. waa ji Diakhaté jaruloo sax wax nag Moustapha wax dëgg yàlla jaruloo wax Moustapha ndax sa waajur dama jàpp ne sopp gu mu sopp Seyduna Muhammad moo tax mu duppee ko doom nga tudd Moustapha ak Moustapha bu nu la mën a tuddee tamit Moustapha boobu ci Seyduna Muhammad la jox kon nag Seyduna Muhammad du moroom ñun du nu ne ñun waajuru Seyduna Muhammad nga wax yenn yi mais Seyduna Muhammad nga doon wax li ngay wax voilà sallallahu alayhi wa sallam koo nga xamante ni dayo bi mu amul mbindeef mu yàlla di indi ci àdduna mu am dayo bu doy noonu nga yëkkati say kàddu yi ñaaw nga teg ko ci kawam déjà nu mu tudd sax Macron rek bi muy wax waxam bu ñaaw ci Seyduna Muhammad dina am ñu ko mën a pardonner ndax dañuy xam ni xamul Seyduna Muhammad waaye gis nga ñaar yi nit ku mu nekkul ci moom doo dëkk ci lu dul di def lu bon muy yar bu nekkul ci nit du def lu baax muy boo jàngulit doo xam li ngay wax sa wax ji ëpp na. voilà mi ngi noonu ñu ñoo ko déggandoo rafet ji ko macha allah kàddu yi am na solo Diakhaté moom lu ko waay waxal rek am na loo bàyyi
ndax Jaxate moom mi ngi noonu rek dafa mel na gone gu ndaw léeg-léeg day sol mbaxane. Le MFDC, il a introduit dans l'espace politique et démocratique l'islam politique, les djihadistes. Parce que quand même ce qui s'est passé entre 2021, mais c'est clair et net que tout a été organisé. yoo xam ne si ne daal comme xale bu ndaw quoi xanaa man mi nga xam ne si ne sax jeune la doon xale bu ndaw am na yenn comportement yoo xam ne si ne man du ma ko comporté woo sax yow mag nga dafa yëfi mag solal koppati wala nga sol mbaxana laafa yi moo gën a jekk si yow waaye ngay sol sa yii nii nga kenn xamul looy nuroo. Moustapha Diakhaté daal vraiment Moustapha Diakhaté daal bref mbokk yi nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm dañ doon am lu doon wax rek ci Moustapha Diakhaté ci mu jox warma kii di Bassirou Diomaye Faye waaye jox warma Ousmane Sonko ndax ni ma ko waxee woon sànq rek laa koy waxee waat ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Faye moom neex naqari mooy sa président neex naqari moo lay jiite mu metti mu tàng mu naaj moo lay jiite kon rafetal ko mu rafet yaa ngi naan nag Macky Sall ak Ousmane Sonko sombi la ak soow sombeeg soow c'est-à-dire sombeeg soow Sonko dafa nekk nit koo xam ne si ne dafa nangu dogal mais Ousmane Sonko bu ko neexoon ba ko Macky Sall waxee lam koy wax kon day ànd ak moom ñu jima dàq élection yi donc kon loolu foofu boo waxee ne Macky Sall ak Ousmane Sonko sombeeg soow la yaa ngi wax loo xam ne si ne leeru la ndax bu ko neexoon bu toppoon Macky Sall kon mu nangu loolu tey waxagoo sax kon waxi élection kon donc nag yàlla dogal na moom nanguwul loolu ndax li avancé réew mi lay xool mais du xool li arrièreal réew mi yow nag ci loolu ngay dox kon li nga xam ne si ne moom la Ousmane Sonko def dañ ko ci remercier te di ko wax ca kaw ca kanam ci lu baax rek lay gën a am incha allah parce que ak lu rafet lay def lu rafet rek lay def te xol bi dara nekku ci xol bi Ousmane Sonko dara nekku ci Ousmane Sonko ku ko xool xam ne nit ku baax la ndax lu baax rek lay def al koom-koom jëralu ko yenn yi moo tax mu jël Bassirou Diomaye Faye ngir porter procès bi mu jàll bu ko neexoon mën naa ne man bu ma bokkul candidat du ma teg keneen léegi bu boobaa Pastef dootu am candidat wala ba ko Macky Sall waxee ñu dàq élection yi mu d'accord ceeg moom bu ko defee boobaa mu ñëw mën a nekk candidat kon boobaa gisoo ma lu koy teree nekk candidat parce que seetal nañ ko ci lépp ñoom ñoo ko taxaloon seetalaat ko kon donc am na yoo xam ne si ne Moustapha Diakhaté génn ci moo gën nangul li yàlla dogal wasalaamaaleykum wa rahmatullah te ngeen di bàyyee fàtte di abonné daa mel ne di ngeen koy fàtte ak like bi dee leen ko ci boole ndax ci vidéo yi la bokk like bi ak abonné bi jërë ngeen jëf